docteur est-ce que dinaa mën a woor docteur tey damaa ñëwoon pour nga xoolal ma sama yaram est-ce que dinaa mën a woor dafa bëri question boobu li muy ñëw ci jamono ji ki dee laaj mu ne ndax bu fekkee dama ëmb ba am 1 mois di woor du am benn danger question bi dafa laaj xam-xamu diine ba pare laaj xam-xamu médecine woor yàlla daf ko digtal bépp jullit boo xam ne yaa ngi gëm ne yow jullit nga da nga war a woor boo demee albakara ci surat 2 ci verset 184 yàlla suñu borom mu ñuy digal ñuy woor ñun ñépp mu ne mën na ko teggil ñaari nit mooy ki nga xam ne day tukki ak ki nga xam ne bu wooree mën na am jafe-jafe ci wér-gu-yaramam ñaan yoon kese ñoom lañ ko mën a tegg te dañuy fay léegi nag ñi nga xam ne tey jii nii dañoo am jafe-jafe wér-gu-yaram wala ñu njort ñu am jafe-jafe wér-gu-yaram ñoom mënuñ koo apprécier seen bopp muy ki nga xam ne dafa ëmb muy ki nga xam ne dafa nekk koo xam ne ëmbul day dem ci médecin am mu xool yaramam xool ba xam ndax am na feebar boo xam ne bu continuer woor mën na ko indil ay njeexantal maanaam mën na ko indil ay jafe-jafe mën na ko sa feebar bii par exemple boo jëlee jabet ku am jabet am na fu muy toll boo wooree mën nga ñàkk sa bakkan koo xam ne également dafa ëmb bool ko ak yenn feebar yi soo wooree mën nga am ay jafe-jafe ci ñetti weer njëkk yi aussi gis nañ ne xale bi nu muy développé dafay nekk loo xam ne boo du lekk bu jaar yoon mën na am jafe-jafe ci màggaayu fœtus bi yooyu yëpp dafay laaj ay càmbar ba xam ak fu mu toll ci yow parce que nit ku nekk ak état de santé fu mu toll docteur si dafay ay bilan xool ba xam nag yow mii soo ñàkkaa lekk lu toll ak fukki waxtu ak ñaar mën na indi ay njeexantal ci xale bi wala si yow mi nga xam ne yaa ëmb su boobaa dina la wax pour nga mën a xam ndax di nga mën a woor waaye nii kese nga laaj ñu ne la yow doo mën a woor wala nga ñëw hôpital ñu ne yow kat dama bëggoon nga xoolal ma sama estomac bi wala nangam sangam ñu ne la kat bul woor loolu moom xam nga ne kenn amul fit boobu ne la bàyyil koor gi bul woor te amul ci benn gëstu ak benn saytu bu muy def sa yaram ba xam dëgg-dëgg ndax di nga mën a woor wala doo mën a woor tontu bi loolu la woon jërë ngeen jëf.